بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم يننتي بي صلى الله عليه وسلم دفا وخني نيت نانكو واتو نيتي بات نانكو واتو داخ ميز ان غارد بي ني تودو ليغي سي سونو بروم li tax muy jëfënte ak nit li ci ëpp ci ñetti baat yi lay joggé baat bu jëkk bi modi li ñu wax mako mako du dëgg baatu ñaarël bi moy baat bi ñu wax may baatu ñettel bi moy baat bi ñu wax sama yenenti bi neena ñetti baat yi ku koy faral di waxe fu yalla ne mu jëfënte ak yow dana yom baatu may bi moy malen malen gën amana baatu mako mako bi mo jitu baatu mako gën ko dajé rek japp ci sa bop ni mako gën ko dajé rek japp ci sa bop ni mako ëppulé yalla nangouko moy batu ana khairu minhu te la jefante won ak iblis mako gën mako ëppulé sunu worom nangouko koko doxale sa digënté ak mom rek mu jefante ak yow batu ñaarël bi modi may may manam may sedde may sedde ken duma sedde may sedde ta koku ki mu gën yomb moy bour bour bu toge ci ngour rek day defani mom rek mo wara sedde ba ken waru ko sedde ta dina tax yalla di jëflenté ñi yoré ngour ba أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي نونو مو ايدياليزي موام بوبو ما نولين واخون لا يالله يبان كو كاي ديف وا بو نياتيل بي وا موي باتو سما سما لو ام ريك ني سما بخي ملني دو يالله يجوخه وا بو بيت يالله دو كو باردوني نونو تاخ yonti yalla suleyman kérok bi mu ñaané sunu borom ni ko rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab wax sunu borom gannaaw bi ma jitalé jéggolula ci li may ñaan na xawma ndax li ma lay ñaan gën na ci man wala gënul ci man waye bu fekke ni gis nga ni gën na ci man buma sañoon nga may ma nguur gu ken amatul sunu borom dox ko nguur
go xamni nit ñi jinne yi shayatin yi riyah yi yépp def leen di doxloo ak rab yi ñuy dox ci service am moom Suleyman. Bis moom Suleyman bi mu gisee loolu ko yàlla defal jinne yeeg chantier ba ñu ne nit ñeeg chantier ba ñu ne rab yeeg chantier ba ñu ne shayatin yeeg chantier ba ñu ne affaire bi jàpp ko nag mu jékki-jékki xool ci kaw asamaan ni yàlla bu ma sañoon nga may ma sa jaam yi seen dund ma gàddu ko. Yàlla ree ne ko Suleyman mu ne ko waa mu ne ko bët du yenu waaye xam na lu boppaatan bët du yenu waaye xam na lu boppaatan mu ne ko dama bëggoon rek jaamoo ko ci yow kon nag may ma bokk at mi benn at rek ma yoree ci bopp wërsëgu jaam yi mu ne ko may naa la benn bés ko benn bés rek mu ne ko te du nekk ren déwén laa la ko may ndax nga waajal ko. Benn bés laa la may te du ren déwén laa la ko may ndax nga waajal ko. Mu mobiliser jinne yi mobiliser nit ñi mobiliser shayatin yi mobiliser riyah yi mobiliser rab yi fépp fu terre bu libre ne mu ne nañ ko bay ñu bay toute une année fépp fu terre bu libre nekk rek lépp luy xeetu céréale bay nañ ko. Bi bis bi ko yàlla jàppalee jubsee bi ñu juugee récolte bi ay montagne la def mu woo jinne yi pour ni ñu préparer ko mbana yi jifaanin kal jawaab yi ak qudur rasiyaat yi nañ ko préparer mbana yi ndax togg bi dana yaatu heureusement que ndax lañu man nit mënu ko ñu dem commencé defar mbana yi mu ni ñi bayul woon nañu dem ca waañ wa ñi bayul woon dem ca waañ wa fa ñu nekk di defar waañ wa di toppandoo mbana yi la yàlla jékki-jékki rek génn ci géej benn dàbba mu fekk lañu juuroon ci céréales yépp montagne mu def ko benn tibb rek dugal ci gémiñam wëlbatiku ni Suleyman jajëf jox nga ma sama dund tey waaye suruma jajëf jox nga ma sama dund tey donte suruma nag waaye ma di la yëgal ni man rek maa seddu tey des na ñi ci des di sukk ci suuf mu sukk ci suuf rek tàllal loxo yi ne ko lia taxoon ma ni la rabbi ighfir li lay ndeysaan nekkte ñun xamuñu sax lu xew keroog lañ ko jàngal sirru la xawla wala quwwata illa billah xam ni rek ndekkte ku ca yàlla dugalul am na loo xam ni mënuloo ko moo tax loo taxoon sunu góor gi di leen nettali waxinu Maodo
Cheikh Alhaj Malik ci conseillam ba mu joxone Lamine Gueye te moy kep ku yoré pouvoir wala ngay am len technique ni mu di la ñaan pour nga bañ singulariser trois verbes verbe pouvoir verbe savoir ak verbe vouloir bul ko xam yow dong bul ko man yow dong bul ko sañ yow dong xamal kañ le sang xamal kañ le pour xamal kañ le avec kañ nga wara penser sans les autres kañ nga wara penser pour les autres ak kañ nga wara penser avec les autres wa ñetti yi farata la bo ci djum rek di ngay jur erreur bu ken xamul numu toll wa lutax